gërëm ñëpp sant ñëpp maa ngi ñëwoon ci réunion bi suite convocation bu CNG def concernant ci combat Papa Sow Siteu ñun doomi réew mi lañ ci réew mi lañu dëkk yàlla nattuñu ñuy organiser làmb pour bëgg Sénégal bëgg parce que suñu cosaan la comme ni ko président Khadim mii di waxe bi loolu amee yàlla indi ci ndogal li du Papa Sow du Siteu yàlla moo dikk te yàlla bu dikkee comme ni muy dikkee neneen jaam bi day dangu ndogal ci nangu ndogal boobu laa ni Papa Sow ak Siteu lamb jiñ ma yoreel bàyyi naa ko ci suuf pour que Sénégal am jàmm réew mi am jàmm ñu am jàmm combat bi yàgg na metti na te xëy na lii la ci yàlla dogal lii la ci yàlla nam man nangu ko nag waaw. kon mbir yi daan leen jël seen reliquat dara toppatoo leen dara seen xam nga man bu ma xasee ba régulariser combat fii dégg naa sax benn mbër ne day dem sama kër jëli xaalisam mais yéen ñëpp xam ngeen ni loolu euphorie la. euphorie la. moo tax télé ak rajo booy wax na nga ànd ak sa sago. mais ku yàgg ku dem ba am benn temple bi nekk star bala nga wax da ngay xam li ngay wax. promoteur mënul lu dul nas joxe avance ci biti avance bi sax normalement ci biir CNG lañ ko joxe. bu lamb di jub si nga dem jox CNG reliquat bi nga régulariser kon xam nga ni promoteur bi bu desaloon 15 lamb bi dootu am. kon xam nga ni ya xayti mu laana man yoreluma kenn xaalis te it réew mi fu ma neex lay daagu def naa maa ngi dugg léegi ma dugg ci suma préparé dugg 20 ans amul lu ma deful ci làmb ndax yéen ñii di journaliste mës ngeen di dégg mbër taxaw buntu kër Pape Abdou Fall ne sama reliquat ak sama xaalis laay wër wala Pape Abdou Fall am na sens interdit moo ma yoreel nangam ak nangam du am te du mës a am ci barke Cheikh na Cheikh Sall ba ma jëlee kàddu xamal naa leen carrément li nga xam ni man kon combat laa signé woon coow li ci jib na ci Sénégal fi mu toll nii ak Gaston Mbengue suma frère maa ngi koy gërëm di ko sant sonn na ci ba biig xaaju guddi mu ngi may woo donc maa ngi koy gërëm di ko sant taxawaayam rafet na loolu la ñuy doyee mag day defar gërëm it président Khadim bi ak Pape Thialis sama mbokki promoteurs yi mais li nga xam ni man la ko mbër yi yoreel muy combat bis ni ki tey teg naa ko ci suuf pour l'intérêt général du Sénégal. Est-ce que pare mais Siteu sama doom la. Siteu bu amee 7 mbaa 8 combats 5 yi maa ko tëgg xaw ma 6 yi. 2011 laa commencé tëgg Siteu. au maag moom benn xaar ma yàlla. dafa fekk ni rek bu sa yaram tàngee ngay ànd ak ay xale ku nekk di wax. parfois moo tax euphorie baaxul nañ leen di ànd ak suñu sago gis nga bu sa yaram tàngee buñ la tàllalee micro bàyyil ci suuf boo demee ba toogaat erreur yi dafa bari mais nag on comprend sont des jeunes ñun am nañu doom yu toll ni ñoom duñu fi toog Siteu tey bu ma ko soxla woon danaa ko woolu mu ñëw sama kër ma tëgg ko Papa Sow sama rakk la bu ma ko soxla woon danaa ko woo mu ñëw sama kër ma tëgg ko lépp parce que ñun yàllaa ñu nattu ak lamb muy président Khadim di Thialis mi di Fallou Ndiaye ay fatiguement rek la ñuy daj ci lamb la ñu fa cee am mënoon nañ ko yóbbu suñu kër bu soobee yàlla bu desee ci man benn mbër CNG du ko desal dërëm la ma diggee ak ñoom ci sponsor yi du ma ci desee nit dërëm danaa leen ko fay pour l'intérêt général du Sénégal et de la lutte parce que lamb soxlawul loolu jërëjëf. non li ñu jàpp mooy xam nga ñun dañu woote woon pour ñu seet bu fekkee ni dañ ko nar a tëggaat ci yenn condition lañ koy tëggaat parce que ñun loolu la ñu demandé woon reprogrammation léegi promoteur bi nee na moom raxasu na ci moom pare na ci combat bi moom doo pare na ci moom léegi nag lu bees la loo xam ne ni il faut ñu toogaat ñun tamit réunion bureau bu ñu réunion bureau bu boobaa dinañu génn wax ñun lan la ñu dogal.